il faut m'apporter ben éclaircissement quoi, you know what I'm saying? Parce que j'ai longtemps laissé le doute quoi par rapport ak BMJ son bobu garabu ciat quoi. Bu mu nan sen muccu mënta rafet melni kanamu Malathion. Après dama bàyyi ci biir di ree quoi, you know what I'm saying? Pour votre info, BMJ musuma clash. Issa fil musuma clash, genre shout out lolu. You know what I'm saying? Mu def ci ben punch ben comparaison bu nice. Parce que man maa doon def sama chronique boo demee nga xool fanaanal foofu wala 40 bar ay son yoo xam ne tey ji dafa génn tey suba ma chronique ko Issa fil vues yu toj ba ma defee loolu man samay vidéo maa tax ma di wax naan à la fin dóor leen cloche bi sama kanam gu ñaaw gi génn léegi BMJ loolu la gis moo tax mu ne seen mën a rappeur yi seen mucc mënta rafet ma ne kanam Malathion def ci genre benn punch benn comparaison bu nice après nag comme que man dama bëri coow maa bëri bukki bi nga xam BMJ clash na la après ma bàyyi leen ci biir rek tu vois mais en âme et conscience xam naa ne booy bi dama shout out Issa fil dama def clin d'œil ba pare indi ko ci benn comparaison bu nice quoi par rapport à ses ennemis ses détracteurs rappeurs yu cuune yi mu ne seen mucc mënta rafet ma ne kanam Malathion par rapport à ce que je disais lors de mes de la fin de mes vidéos quoi donc loolu la woon quoi tu vois mais li BMJ waxoon nag bu mu ne Café Touba laay naan nii Issa fil su ma neexee Café Touba su ma neexee Café Touba woon xamuñu ko waxee noonu mu ne gars yi xamuñu rap beaucoup de gens yoo xam dañuy dégg rap yi ay ignorant lañ quoi te duñ topp action quoi bu ñu doon topp action la ñu xam mais dañuy dégg dara rek wax quoi tu vois man a garde loo foo BMJ boo gisee musuma toog di wax naan BMJ la nii di ko jëlee affaire au cœur parce que xam naa fii BMJ di waxee mais boo xamul mooy loolu quoi tu vois donc gars yi dañuy déglu bu baax di xool lyrics yi waa ji lan la war a wax quoi tu vois églissement ba laa bëggoon indi quoi pour gars yi doon kii naan ay pare BMJ da la clash wala musuma clash BMJ dafa am loof ci man rappeurs yi ngay gis yëpp dañ may bëggee mooy Omzo Dollar ay Dip Doundou Guiss you know what I'm saying ay Akhlou Brick gars yi dañ ma bëgg you know what I'm saying mënoo bëgg rap te bëggoo ma tu vois mais gars yi parfois on te crée des ennemis quoi tu vois ba man nag rappeurs yi nga xam ne tey yi mënuñu rap dañuy ñëw maanaam bu ñu bëggee pro ma rek xool Malathion saaga ko école ñu bëre ak seen morom ci biir géej bu dóor ko déedéet dañuy ñëw tey ji maanaam clash Bécaye Mbaye wala ñu clash Lamine Samba ñooñu defuñu leen dara affaire